boy nang manyanal paman sodoman maman lateral maraw sa may mas ba ñu xam ne yaay boy doo mas maraw sa may mas ba ñu xam ne yaay boy doo mas maraw sa may mas ba ñu xam ne yaay boy doo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين يقبل توبة التائبين ولا يضيع أجر المحسنين وصلاة الله والسلام على من أرسله رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وخير قديمه وقديم قديمه ما شاء إبراهيم فالله باب المريدين وتابعين لهم وسلم تسليما كثيرا ودائما إلى يوم الدين أما بعد أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أريد أن أشرح شيئا من سيرة شيخ أحمد بامبا وشيخ إبراهيم فال باب المريدين باللغة العربية وولفيا. اسمعوني يا معشر الطلاب، اسمعوا مني لأن أتوجه القول بعارف بالله الإمام أبو محمد شيخ أحمد بامبا مكي المشهور بشيخ القديم وبخديم رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا شخص الذي جاهد في سبيل الله بفن ليس من أول ولا في الآخرين أحد كمثله، وقال جهادي المعادي يفوح كل ما مدى من جهاد رب العالمين. Sëriñ Tuuba dem na fépp xare na fépp daane na mbari yépp te moom amul fii fépp. Sëriñ Tuuba am njaayam dafay lambul mbari yi kenn da koo dabul réew mi kenn da koo yabul fa mu dem kenn dafa demul. Sëriñ Tuuba soo ko bëggee dalay sagal soo ko gëmee dalay teral te du tas yaakaar ku ko yaakaar. wax naa ko rajaa man bi yataxallaqal yura muhaqqiqan mimma yashubu lan yura wa ahammul qiyam allati kana Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu yahrisuha fi muridina hiya as-sidq wal iman wal ilm wal ikhlas wa istiqamatu wal adab wat tawadu was sabr waz zuhd wal raja wa mahabbati Allah ta'ala wa mahabbati Cheikh al-murabba wa imtisali awamirihi واجتناب النواهي وعلو الهمة وخدمة للخلق كالمطر يريس في كل بيوت صالح وظالم مؤمن وكافر وكل ذلك صاحب فيه مريده الكبير بحر العلوم وحيد العصره فريد دهره قديم شيخه الجليل المعرفة بشيخ إبراهيم مخلف باب المريدين ذو الصدق والوفاء ربى ورقاء حتى كان باب المريدين بعلمه وعمله وكان تقيا نقيا صوفيا لا يرى سوى شيخ أحمد بامبا. وقال أحد الشعراء الولفيا شيخ إبراهيم روني ما سنتدير فقجر أما ko sempi mu raw yaram bi naan faal jàpp di daa mooy dëgg jàpp yàlla tudd turam mooy dëgg tudd yàlla borom Tuuba tudd turam ba màgg na mooy dëgg tudd yàlla mbot ma àgg na ku bëgg a sell del zikar turam wii zikran kasiran tey xalam belam wii di ko zikar wat tafakkuri di ko saxal wat naa ni dootu la sori waliwu kaamil moo ma di turam wii ma di ko zikar ba jot melam wii gis naa jëmmam ja déglu wax ja wax ko mu wax ma moom it lam ma wax ma xam ko waaye du tee mën naa ko namm naa la borom Tuuba yaakaar ja bëgg naa la xam nga ne man jooy jafeel jalaa sax saa bët di jooy saa xol di tooy te yaa tax dee leen zikar turam wii di yëg leeram ji zikran kasiiran te xalam molam wii te lii ma wax aka soreen ay njottu xaqul yaqin laa ci am di fottu maa Ibra Faal góoru góor ñi ba jo faalu sakkal ko am kem daa xaraam ni njaalo mooy nattuwaayu gaañi namm yàlla mooy yemu way bi kenn du weesu xol la kuy sikk sàkka sa wuru faal say say la kuy weddi mbootum yàlla kay yéefar la nawleem amul Cheikh Ibra kenn du xënd ci pënd jéegoom waa ji ko soobu fënd
kenn mës na gis ku mel ni moom ci diine amul ci biidaani ak suudaani ab sañ-sañam maseefu koo sañaale ca Aadama ak Muhammadul Kamaali lam saf ci mbot ba noppi dal na yomb kuñ ko safoon sa góor ña doxam damm kenn mës na gis ku gàddu lii mu gàddu te boole seen waliwu yàgg na joddu te alku wuñ te sanku wuñ te réeruñ maa Ibra Faal moom ñu ko topp sóor wuñ maa Ibra Faal góor ñëpp a yem da yomba maa Ibra Faal góor ñëpp a yem da yomba njaboot gu mat ndaw man talal jàggan ba amul ku lamboo martabaam sa yàlla tey ñam ba dis na góoru góor la tey jooja waay aw jooja waay maam sooru lambul sa yàlla am na xayrul xayru ne sëpp saw maa Ibra Faal yéeme kenn mës la gis wii malakaan moo tiime mooy gëm di tax ñuy gën di dox ci dëgg waaju ko noonoo di nga rus ba sëgg dam yàlla ne ku noone lamp bon na ku weddi gëm nu muy demee aljanna moo wone gëm moo jara gëm maam lamp mooy lamp waay bi gën a jóg moo jampu la muy defal góor ba mu mot ba motti te boole wut ci xàll wi ñu xotti ku mën na def ku xam na way yoon waa ngoog maa Ibra Faal góor jotiwul fa muy toog maa Ibra Faal sayyidu rijaalullahi abu rijaalullahi sirrullahi maa Ibra Faal yow rek a jëf ba laggi mbooleem kamaal yu mat yi yaa leen jaggi góor man la jëf ba def ko loola daar na mbootam ma dis na góori ahlu sunna Khadim Rasoul, le serviteur du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a dit, parmi les miracles du prophète sont les satisfactions qu'il m'a fait et le fait qu'il m'a extirpé de tout ce que Dieu n'agrée pas et m'a gratifié de bienfaits jusqu'à me faire parvenir auprès de Dieu. Cheikhoul Khadim faisait connaître sa propre personne pour permettre aux gens de profiter de ses bienfaits. Il a dit que ses connaissances et savoir ne sont pas dans les livres. Il a recommandé que personne ne se fatigue en travaillant pour lui. Il a écrit en quantité inconnue sur son maître, le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Tous ces écrits sur lui servent ici, bas et dans l'au-delà. Béni et agréé par notre miséricorde, dont les arrêts et agrès sont infallibles. Le mouride semblable à un soleil Jésus des ténèbres est venu illuminer l'existence conformément au sens de la mission de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Le mouride est donc le croyant véridique. Ah Allah, c'est Ibrahima Fall, n'est descendu du royaume du mystère divin. C'est Ibrahima Fall, n'est descendu du royaume du mystère divin que pour cela est enseigné dans laquelle est venue l'élection divine de Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ibrahima Fall Baboul Mouridine, le père spirituel des mourides, fit donc savoir et comprendre aux serviteurs ce qu'il leur fit savoir et comprendre, et en raison de ces états de fait, ceux-ci se rivèrent massivement et invisiblement vers Cheikh Ahmadou Bamba, l'abri, le refuge, le suprême secours. Ovidaan ma tàggu leen leen de xaaw ba beneen yoon samay ustaas yal nañ fi yàgg te wér samay waajur yal nañ fi yàgg te wér sama maam yal na fi yàgg te wér